jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. mi ngi nii waxoon naa seen koñ bi daa am dof bu fi nekk dof buy dóore keroog fii ma ñëwee te seet si moom ma jàpp dóor ma dóor yu rëy waaw ba pare nag bàyyi ma dem sëlëm ma mi ngi nii ngandaayam bu rëy bi waaye tey de sama xeer laa yor. dama ni la kii doful jinne jàpp ko daf ma bëggoon takk sama papa ni mbokkam la may xanaa yow mënoo ma may jàmm man kese dama fii jigéen ku may seet si rek nga kar ko. gis nga yow mën nga wax lu la neex man duma la dóor ma la saaga ndax sama jabar ngay doon waaw sa papa nag day sërig naan duma la may mbokkam la lay may fii moom ku dugg sa kër bu génne ma escanté ko amul gens amul pël yow ma waxuma ngay amul fi naan koy ñëwaat keroog lu ma la ñamal fii doy la xaaral ba kii dem. dama ni la dimbali ma laa la wax bàyyi jàmbur kii defu la dara soo amee lay wax nga wax ko ak man. yow kay mën nga teel a wax yow kay yaa tax ko ñu dóor ma saa waay yow bu dee kii rek ka tax man kay mën naa ko bàyyi ak yow garaawul waaw boo amoon nag yow faru rab sax ma négocier ko mais kii xam ne du ko fi teg daw kii ngandayam bi man du ma xëccoo kii waaw lu ma gën a bëgg rek ma bokk ak moom. dama la li dagg sa xol man xam naa ko kii laay àndal mu lay neex ak mu lay naqari. yow danga war a xam ni moomoo ma. gis nga xoola wax ji sax day bëgg bëri dégg nga lu ma la wax man nee naa ne yow du ma la def dara mais boo bon loo sama xol fii sa waa ji du ko fekkee boo xeeram bi laay boole ci sama jaas yi dinaa ko tàpp yoo xam ni ba muy dee du ko fàtte lu leer la lay wax. yii saa waay wu ma sa xol jarul muy bon sa xol jarul muy bon mën nga kontaan parce que man maa bàyyi man bàyyante nañ laa la wax saa waay jëlal mi ngi nii yaa ngi moom kese la man bàyyante nañ bàyyi rek man ma dem ñibbi waaw yoonu jàmm su rawul. dama ne taxawal fii yow maa yow moom pikk ak peel dama ne kii bu la laalatee police leen koy yóbbu. kii moomul nit ñi de ak jaaseem bi. da ngay bandi naan pikk ak peel kii moom du ko fekkee moom pikk ak peel moom sa waa ji moom du ko fekkee moom na fekk almeer la koy fekk. waay armeer nag waay yaa ngi may sarax te woo ko wuy ma noppi laa la wax kii ni ko bëgg force. pikku ma peelu ma waaw man maa bëggatuma waay ngir yàlla xale bi bàyyi ma waaye yoonu jàmm su rawul bàyyi ma li lay war a suuli bàyyi ma saa waay wuy ma jëlal. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.